jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. man gën a ma laaj léegi maama une heure a jot une heure bii man li mu ndax damaa nelaw ba sonn lay man de korite gi sax mu ngi jëm si waaye Cheikh Bara Ndiaye war na maa geesuwaat de Cheikh Bara Ndiaye borom def gis war na maa geesuwaat de mooy na ma fi xaalis bëri jamono yi ni bëgg a koor de man tey jii xiif naa nag de am may ga kii yaakaar naa may gaa ngi foon de doy masque wu sax def ni kenn du ma xam ne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis kay di ma nem waa weeru koor bi moom ni mu déparé moom xaw na de metti de afi séeréer woor rek séeréer yi ñoom ñu woor rek maanaam dëkk bi moom instant bi xanaa ñu xooli soble rek toog xanaa léegi yàlla ñëw waaw léegi nag yow mais yow tamit seetaan nga de salaamaaleykum may nga na nga def yaa ngi si jàmm waaw dama na weer ko nga yaa nekk yow xanaa doo bàyyi fa man de dama baaxaa de ii bàyyi fa yi laa jaay ndiki bàyyi fal yàlla rëbb na la de weeru koor wii añi bàyyi fal yi laa jaay daay may nga yaa ngi si jàmm sant yàlla daay nen la ana yow loo bëgg man de xanaa nuyoo rek nuyoo dama doon nuyu rek waaw yow xanaa doo bàyyi fal yow xanaa doo bàyyi fal la man kay bu bi sama booli yow da ngay toog yow xanaa doo bàyyi fal day toog yow loo bëgg may nga bëgguma dara dama doon dàq si koor rek da nga doon dàq si koor waaw yow da nga woor damaa woor waaw yow kon waroo dugg fii de non garaawul yokku dara non waroo dugg fii yow mi xoolal li nga defa fii nit ñi lekka fii moo li dara yow fii nit ñi lekka fii laa wax dama ne nit ñi lekka fii wàcce sa tànka bi wàccewu ma de yow nag li nga bëgg dinañ sa dema dama ne ara yow ma yëngal li sax bala mo xam bul man la waa kii dama ko waa yow xanaa wóoluloo safar xorom sax xam say ndiko sama koor lii sabul xorom lii mooy li nga dara neexut naka de ton lay tooga yaa ngi jàmm sant yàlla bu wér yow mi teggi sa tànk bi fii
ah yow da ngay wone ne séeréer bu amu doole nga. ñëw kon xam nga ma. yàlla baax kon xam nga ma ngëj. yàlla baax na su ma wooree dinaa leen man woor yëpp laa jamale. yàlla baax na. yàlla ma tax yow ngay jaay jigéen ñi rek yow ngay jaay jigéen ñi gis rek. jigéenu Sénégal dafa xees. yow yow caaga nga de. xees nga lu caaga. yow caaga nga rek. maa ngi waaw. sa tool bi pareegut. tool bi dafa des ndox ak tuuti mu waaw. bu lal foofu ndox de. maa ngi damaa soj. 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 bu sojee da nga dem ci sol yi te corona bi dafa xaw a bari fii de. yow dogu nga yow. du sa yoon. yow dogu nga. na yam fii nag bu ma ko duulal de. bu ma duulal ci mbedd yi. sa yoon néew sama koor. séeréer bi dogu na. sa yoon néew ci jaama mburu ak ton. mburu. ton. ñaata mburu bu ñaata. benn mburu rek bu fukki dërëm. dégg naa ñu mën a duul ngeen nag bi nekk ci mbedd naan wóoruma de. yow daal yow séeréer bu dogu nga yow. dégg nga li ma la wax rek. te dama sama digg bu bon nga may dem dugub nii. séeréer bu dogu nga yow dogu nga. waaye moom mos ma pare sax bala ma laa fay. amul kayit nag. yow lekki gi sàddee na di. ka yow dawal nga jaam dal ñëw ci. yow lekkal sàddee nag. waaleykum salaam. ba séeréer la. na nga def. naan def yi. yaa ngi si jàmm. sant yàlla. namu naa la. alhamdulilah. naka koor gi. mu ngi nii rek. yaa ngi si kaw. alhamdulilah. yow lu bëgg sandis laa bëggoon. sandis bu ganaar. waaw sandis bu ganaar de am na moom. waaw paa bi moom lu muy mas kaw nii. paa bi de moom daa ñëw ne moom Baye Fall la. moom dafa mel ne ma kaa xaw a xamee ne. moom di nee na Baye Fall la man nag moom nee naa ko jëlal. paa bi. waaw. Baye Fall la. kii du sama parent mbedd bi. parent mbedd mooy lan doom. Mame xaju bi. lan la kii yow a. man nu ma defati. ndekete yow wóoroo. ñëw na de Baye Fall la de. yow yaa mën a fen foo kii ñebe yàlla am gi ñu doon a wax maa koy gëm. li maa ngi teg yow li maa ngi door a gis ni. yow nga waaye bàyyi seen fedi becc waaye. yow nga. kay fay. kay fay. paa bi kii yaa ngi na de. yow da nga fay sa commande bi wala. tuur naa. man di damay mujjee bàyyi woor. dootuma jaay ndeg pare naa ci. wasalaam. dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolam kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV